Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. amul sago ci yow nee na amatul soo xasee taxaw soo yëngu téléphone ba ci boo xasee taxaw loo wax dama ko wax jëgu jëgu la am dëgg yi si nekk ku na koy wax Fatima la ñu koy wax su ma koy li
la jëkkër na la nopp sëy bu yow la nopp sëy nopp ci la jëkkër na la nopp sëy bu yow la nopp sëy nopp ci la jëkkër na la nopp sëy bu yow la nopp nopp ci la du la dóor te du la saaga du la xas lu mu am bokk ko yow sëy nopp ci la sëy bu yow la emi sëy nopp ci la en tout cas lu mën a xew nag su la jëkkër na bee wax da lay dara way da lay dara sa digg la wax ma di fi way da lay dara sa digg la seen sa man yokku coow damay faral ci ñëw man yokku coow kuy gi pare man yokku coow damay faral ci ñëw waaw sama doom la sëñ Saliou sama doom la Fatou Dia suñu doom la sëñ Saliou suñu doom la jërëjëf atoray jekkati na alaw kaay garab yi fa ko si jalay do jalay do kaduru ko la la fi ci Betel ma jigéen boor mooy borom téléphone yi. Seexuna kookoy borom téléphone yi. yow Seexuna kooku mooy borom téléphone yi. ana jigéenu Seexuna ami kole dosul na mu turloo seyul dosul la bitir marloo ci dosul na mu turloo yeey dosul na mu turloo sey ndaw la bitir marloo dosul na mu turloo ay dosul na mu turloo seyul dosul la bitir marloo dosul na mu turloo yeey dosul na mu turloo dosul la bitir marloo dosul na mu turloo yeey xam nga taaboy ñu taaboy loolu la daan fooy Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.